waaw xam nga nag ñooñu moom seen wax jarul maa wax ñoom wax nañ seen wax baax nañ suñu man daal li ma wax naa ko nee naa leen képp kuy jullit sañuloo ñaanal ku dul jullit nag yaa xam ku dul jullit xam nga nit mën naa nekk ci biir diine yi te du jullit nit mën naa nekk ci biir diine yi te du jullit loolu mën naa nekk kooku du jeex parce que jullit wax naa la ne lii tax nga nekk ci diini ñett la islam ihsaan iman ñett yi na daje nga nekk ci yow nga doog ko mën a doog diini waaw bu ñett yi nekkul ci yow nooy tuddee diini suñu diine daal nanguwul ku ñaanal ku bokkul ci diine jeex na suñu diine nanguwul ku ñaanal ku bokkul ci diine suñu diine daal nanguwul ku ñaanal ku bokkul ci diine jeex na amul leneen amul leneen ku wax leneen yaa xam ku indi leneen yaa xam ku affaire la daal waaw même daal lii daal mooy li wér alxuraan indi na ko fépp indi na ko ku gëmul yàlla nag yaa xam yaa ku xas yàlla yàlla xam nga ne du gone yàlla du gone yàlla ku ko laal bu weer wi ñëwee déwén ngay dund laal ba dëggul ci yow waaye bu dee dëgg ci yow dana am lu la dal waaw gis nga yii ku ñu wër boo niteew rek du baax yii ku ñu wër site yi boo niteewul lu baax man ngaa wax ba wax luñ la tëjee nit day wax lu waxu te ngay wax lu waxu seet sa borom nga wax ko lu wax ci moom lu baax wax ci sa morom lu baax loolu muy àdduna parce que bu ñuy wax ni ihsaan mais mooy rafetal waaw ku mënta rafetal nag ko yow koy bokkoo ci man leen ko ñaanal waaye man ngeen a dem ci dëjëm man ngeen koo gunge su ngeen demee la ñuy def bu leen ko def taxaw leen rek ñëw leen ci kër ga jaale bu leen ñaan waaw dégg nga yooyu yëpp mën ngeen ko def waaye ñaan gi daal lañ bañ ku bëgg ku mën a ñaan nag ñaanal yow yaa xam ku mën a ñaanal yaa xam ki ko tere mooy yàlla boo dee yàlla mu dagg sa ndigg rek loolu rek la mu dagg sa ndigg rek nga jeex waaw yàlla rek la yàlla moom loolu rek la wax kon nag mën ngaa def lépp ci ki nga xam ne gaañu na sa mbokk parce que sa mbokk la war nga koo gunge war nga koo seeti war nga koo toppatoo war ngaa def lépp waaye nag ñaan ngi bokk ci ñaan ngi moom bu ñuy jullee taxawal def nii xanaa ko mën a ñaan kay mën a julli ñu mën a ñaan kay ñi naan ñaan dagal nañ dem ci julli ga julli ji nañ dem julli ji dañuy fontu rek nañ bàyyi font baaxul waaw ba tey ci actualité yi nga xam ne xëy na day daal diine sànq am ñu ngi koy wax ku mel ni Ahmed Cissé donc moom itam nekk koo xam ne coow topp na ko trop li waral coow topp ko oustaz mooy dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne da koo teg xëy na ci alxuraan bay wax ne sax alxuraan am na ci yenn ci ay aaya yoo xam ne existé wul maanaam dañ koo créé ba tey mu ne am na ci ay aaya yoo xam ne jamono ji dañoo xewi mu mel ni alxuraan dafa nekk loo xamante ne nii moom daf ko jàppee luy xew ak luy xewi ma ne li ma leen di wax mooy Ahmed Cissé Modou Cissé Demba Cissé ci yow man li may wax naa ko suñu diine bëggul ku ñaanal ku bokkul ci suñu diine jeex moom lu ko neex na wax xëy na moo xam lu existé wul moo xam lu nekk lu nekkul moo xam yàlla moom moo xam bu fekkee ni li muy wax dëgg la na xool bu fekkee li mu wax ci yàlla dëgg la na xool loolu moo amul weerante na xool boppam xool boromam nañ xool rek bu dee li muy wax ci yàlla dëgg la parce que am na loo xam ne moo tax may la yii ku mu wër xam nga fu nga jëm soo nitiwul da ngay wax loolu waaw da ngay niti waxal lu waxu waxal lu yem waxal loo xam ne ku dégg na ni ëskay waaye bul wax loo xam ne ku dégg ne ondo ak nangam loolu baaxul waaw loolu baaxul nañ leen dellu ginnaaw tuub ci yàlla dellu ginnaaw moo gën voilà moom comme mbir mi nga xam ne wax na ko muy Cheikh Ahmed Cissé ci suñu borom la ko jubal te comme ni nga ko waxee sànq na xool digganteem ak borom maanaam tey moom borom suñu borom la seexal suñu borom la tooñ est-ce que jaroon na yenn ci ay ustaas yi nga xam ne jóg nañ di ko porte plainte di faj lu ni mel est-ce que mënuñu ko a bàyyi ki nga xam ne moom mooy suñu borom. déedéet kon yàlla lu muy jëriñ yàlla buy yónni yónent lu tax mu yónni yónent
lu tax mën loolu mënuñu woon a toog rek moom moo waxal boppam régleel boppam déedéet dafay yónni ay yónent ñu réglé waaw suñ demee nag ba mu ba càng moom mu réglé waaw lu bañ a loolu mooy yoon yàlla kenn warul a wax ci moom lu dul yoon loolu du yoon yàlla kenn warta wax ci moom lu dul yoon waaw léegi boo ko waxee ci yàlla ñu daje ëllëg yàlla na yéen lu ngeen fa doon wut ak lu ngeen doon jëriñ lu ñuy wax duñu wax dara nañu ko baal nag gaa nañu ko baal gaa waaw parce que baal ko moo gën yi ko ay porter plainte yooyu yëpp nañ ko bàyyi waaye nag na bàyyi li muy wax na bàyyi li muy wax parce que yàlla kenn du ko fonto oustaz li ñu def dëgg la yàlla kenn du ko fontoo kuy fo da ngay fooye sa wuy jur wala nga fooye ci àll ba wala nga seeti golo mais na ko wax sëriñ si bu ko waxee sëriñ si nga xam te kuur dana ko rey de na ko wax ci sëriñ si nga xool kuur dana ko fam toog la kuur di fekk yéen ñii baaxul waaye yow nooy jéggi nit ñi dal ci kaw yàlla nga jéggi nit dal ci kaw yàlla naan ay excité wu lii excité wu nangam yow da ngaa excité yow yàlla bind la amal lépp loo yaakaar nga di ko wax loolu ni ko ñu koy porter plainte dëgg la waaye nag nañ ko baal mais ñu ci moom dafa mel ne ku naw xam-xamam ba toujours saa bu waxee danaan li may wax amul kenn ku ko mën a dindi wala bu leen toll ñu toog ci penc ku ne génnee li nga xamante mooy sa xam-xam waaye yow yooyu nit ñi amuñ jotam xam nga ne aw ma nit amul jotu toog fii kii di wax kii di loolu ku mu neexee nga man su ma neexee ma wax ne li ma ko mën a dindi su ma neexee ma wax ko su la neexee yow nga wax ko su la neexee yow nga wax ko ku mu neex nga wax loolu dara loolu ay waxi caaxaan la rek du xam-xam du dara ku mu neex nga dindi ko nangam loolu dara waaw loolu du dara waaye daal na góorgóorlu dellu gannaaw bu ko defee ñi ko porter plainte baal ko parce que yàlla kenn du ko fontu waaye oustaz Cheikh Ahmed Cissé c'est pas la première fois muy def di jéggalu ba noppi di defaat est-ce que lu tey li nga xam ne moom la ko Sénégalais yi jàppee c'est-à-dire tey bu defee ñu àndaat ak moom bu defee vidéo ñu koy seetaan di ko reetaan est-ce que loolu moom moo ko encouragé mu xam ne lu mu mënti def dara du ko ci fekk moo waral mu continuer di def lu mel. en tout cas daal xaw ma lu tax mu continuer def li muy def waaye daal na tuub jéggulu ci yàlla di bañ koo defati waaw na seet nit ñi mu wax ci ñoom waaye yàlla daal na tuub ti jéggulu moytu yàlla waaw su ko deful bés dina ko dikkal boo xam ne kenn du ko àttan waaw na ko bàyyi xel nag su weddee li ma wax na dox na tuub jéggulu rek mu jeex waaw. oustaz naka nga gisee taxawaayu Jamra ci mbir mu ni mel lu ci mel ni par exemple dañuy gis ni Jamra day xeex ak yelleef rawatina ci côté bi nga xam ne moom mooy diine te dañu gis ne day jël yenn ci ay nit yoo xam ne xëy na yàlla moo xam ki baax ak ki bon ñoo xam ne dañu xaw a zaay rek di leen dugal ci ONG bi nga xam ne moom mooy Jamra tey ñu bari nee nañu rafetlu wuñu yenn ci ay nit yi ñuy dugal ci ONG boobu nga xam ne day xeex lépp luy ak yelleef te am na ci ñoo xam ne ñooñu dañ leen a war a rectifier mais pas ñu leen di dugal pour ñoom ñu rectifier ñoo gisee seen taxawaay. waaw man nag kuñ fi war a rectifier gisuma ko. Sénégal ñëpp lañu war a rectifier ñun ñëpp lañu war a rectifier ñun ñëpp ndax ku ci ne juum nga. ku ci ne wax nga foo juumee wax nga foo warta wax nga loo warta wax nga lu ëpp ñun ñëpp lañu war a rectifier. Jamra mbooloo lañ ñoom bu leen neexee nañ doxal lu leen neex nañ def waaye daal man li ma bëgg a wax mooy diine ji daan nañ ko fi teg diine ji nañ ko teg ci suuf tout tranquille waaye lu waaye bëgg na ko def nag sa mbooloo koo dugal ak koo génneeg yëpp yaa xam waaye diine ji daal moom nañ ko moytu voilà. parce que am na seen ci law kon ñu gën a nii noonu ñu am seen seen di def di maanaam di wala suñu bopp ci suñu ay sëriñ bu doon tey jii nii si réew mi normal la nekk yaa ngi seen wax yàlla suñu bopp loolu moo tax à part yéen pourtage rek yeneen xeexee que ñeneen ñi nga xamante ni yaakaar naa tax dañoo yaakaar ne oustaz rek ko war a xeex xam nga lu ñu ngi ni oustaz fekk na bu ñu sàccoon sab xaalis bala ngaa seeti oustaz da nga topp ko sàcc ku gis ko sàcc da nga defanteeg moom mbir mi ñun ñëpp a ko bokk
diine la yàlla la moom daal laal na ko dafa juum na wax damaa juum jéggulu gars yi nañ arrêté li ñuy def juumul maata yi ñu dem ak ñoom dem ak moom ci maata yi parce que daal gis nga du sëriñ bu kenn ñemee laal bu benn sëriñ bu kenn ñemee laal loolu bu ko waxoon ci sëriñ si konoon du demee nii de konoon de yet dana ko sonn torop wala dana daw wala mu dem tuubi yooyu yëpp nag jaru ko nañ leen bàyyi xel suñu digganteeg suñu borom nañ leen bàyyi xel suñu digganteeg suñu morom nañ leen bàyyi xel suñu digganteeg suñu bopp ñetti diggante yi nañ ko bàyyi xel voilà. alors oustaz ñenn Sénégal yi dañuy wax ni que kilifa diine nit boobu rek monsieur bi génn wax ci Ahmed Cissé na nga jàpp ni que Ahmed Cissé moo leen ko jëloon wala wax bi ampleur bi am noonu posé wu mag ñi wax ñoom wax jee leen ko jaralu leen ku luñ ciy wax ñoom ku leen fekk ñu génn naan na nga monsieur jam loolu mooy lan ñoom jaralu leen ko xanaa man mii ngeen ci wax loolu sax da ngeen maa wax loolu waaye jaralu ma wax parce que amul njëriñ amul benn njëriñ parce que du lu nit diggam waaw loo xam ne ba nga ko waxee ñëpp a ngi la topp ak coow waaw war nga xam ne waxuwul sëriñ si duñ ci wax duñ ci waxlu duñ ci def dara dañuy toog di ko seetaan moom yàlla waxal na dina dem ak yàlla ba ci kanam moom daal bu tuubee baax na bu tuubul nag affaire am ku ne xam ne ni yàlla daal bindu te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax